wa muhayyarun tatgha bihi al afham maa fihim nekkul ci ñoom linnaasi ñeel nit ñi illa xaa'irun lu dul koo xam ne aji gëlëm la tatgha kook dana tooñ bi ci moom al afhamu ay dégg yoo xam ne mënuñoo peeg liñ gis wala defee ñaara ci am ci nit ñi ku gëlëm wa muhayyarun ak ku ñu gëlëmal tatgha kook dana beew dina opprimé bi ci moom al afhamu dégg waaw lawla nubuwwatu mooy jawaab ca lawla nubuwwatu minka su dul woon ak nubuwwatu gi jógee ci yow wal waxyu alladi salakat bi nahji sabilihi al aqwaamu ak waxyu gi nga xam ne ñii nam ma baax ci nit ñi yépp sóobu nañ ko bu dul woon ak nubuwwatu konoon ayatu tabia ajaibul kawn yi nga xam ne gëlëmal na kuy borom xel ak lu xel ma rëy kuy borom njàng ak lu njàng ma rëy maanaam su dul woon ak nubuwatu ñaar rekk ñooy am ci àdduna ci kanam xaqaa'iq yi ci kanam ayaat yi benn koo xam ne il se dit penseur wala scientifique wala philosophe wala chercheur koo xam ne dem na ba xamatul fu muy taxaw mu gëlëm ak kuy déglu kooka kuñ gëlëmal maanaam kenn rekk moo ñu mën a jox dëgg-dëgg gis-gis bi baax bi wér ci kanam ayatu tabia mooy ki ko bind waaw alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir téléphone bi nga yore di seetaan wala computer bi nga yore di seetaan su amee problème da ngay dellu ca ka ko defar yan mbóot la ko defaree ak yan la wax ne bu amee nangam ak nangam ma koy def technicien boo mën a demit dafay dellu ca ka defar yëf ya yan yëf la jëfandikoo ba defar ko boo ko xuma la sax bu yàqu waaye boo ko bëgg a jëriñoo sax daa seet notice ba nga xam ne moom lañ la jaayaale wala moom lañ la joxaale appareil bi pour mën ko jëfandikoo soo seetee nu la neex nga bëgg a jëfandikoo sa téléphone mën naa am du sotti waaye boo toppee rek tabaarakallahu ka ko defar na mu waxee nga defee ni mën naa am di nga ko mën a jëfandikoo naka noonu it yàlla moo bind nit moo bind àdduna moo bind yi fi nekk yëpp kon nag nubuwatu bu jógee ci moom ak waxyu bu jógee ci moom rek lañ mën a topp pour am accès ci yëf yi nga xam ne ñoo nekk ci kawnu bi am ci gis-gis boo xam ne bu wóor la bu leer la waaw nee na wa inna alxayaata bi kulliha hiya laxawatun yantaabuha aliqdaamu walixjaamu wa amaama ayaati altabiati qad gada tataxabatu alkuttaabu walruwaamu maa fihimu linnaasi illa xaairun wa muxayyarun tatgaa bihi alafhaamu ak mën a waykaar lawla nubuwatu radiallahu taala anhu lawla nubuwatu minka walwaxyu alladi salakat bi nahji sabilihi alaqwaam lawla nubuwatu su dul woon ak yonantu gi walwaxyu ak waxyu gi nga xam ne minka tukkee na ci yow alladi waxyu gi nga xam ne salakat sóobu na bi nahji sabili ci digg yoonam alaqwaamu nit ñu baax ña fa ataa biha muusa bi alwaaxin samad wa gada bi israila fiihi lizaamu wa rawaa bihi ciisa almasiixu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijaali kiraamu wa hada bihi ahla albisaati muhammadun sallallahu alayhi wa sallam litazuula an gaayaatihi awhaamu mu ne fa ataa dikkee bihaa ci nubuwatu googu Muusa yonentu yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam bi alwaaxin ci ay xalawa wa axada alwaaxa wa fi nusxatiha hudan wa rahmatun lilladina hum li rabbihim
yarhabuuna bi alwaaxin ci ay alwa samat yooyu kawe nañu wa gadaatam xëy wa gadaatam mujj waxyu googu bi israila ci banoo israil fii da ca nekk lizaam indispensabilité maanaam ak takkoo goo xam ne mënta ñàkk war a nekk ak ñoom mu gindi leen wala duñ gindeeku ba faw waaw yàlla mu ne moo wàccee tawraat fiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna alladina aslamu lilladina haadu walrabbaniyuuna walaxbaaru bima stuxfiduu min kitaabillahi wa kaanuu alayhi shuhadaa fa ataa biha muusa bi alwaaxin samad wa gadat bi israila fihi lizaamu wa rawaa bihi ciisa almasiixu wa xawlahu zumarun bi awsaati rijaali kiram wa rawaa te solo bii ci waxyu ga Ciisa yonent yàlla Ciisa almasiixu alayhi salaatu wassalaam wa xawlahu te nekkoon ci wàllam zumarun mbooloo bi awsaati rijaali ci gën ji góori jamonoom kiraamun mbooloo mooy woy tedd mu ne waxyu googu ak nubuwatu googu moom nga joxoon Isa mu indi ko ànd ak mbooloo mu tedd moomu di alxawaariyuun ak ña ko gëm alayhi salaatu wassalaam falamma axassa Isa minhum alkufr qaala man ansaariya ila allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah yal nañu yàlla boole ci ansaarullah mu ne wahadaata jubalee bii ci waxyu googu ahlal bisaati ñooñ dendi suuf bi kan muhammadun sallallahu alayhi wa sallam li tazoola ngir na dëñ al awhaamu illusion yi an gaayaatihi walis biyom walis mission walis fin yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñëw dajale lii taqaliku woon ci yonentu yi yépp te ci moom la jóge woon it dem ci ñoom mu gindee ci ñooñu àdduna ba buy bi nga xam ne moo tax yàlla bind leen ngir mooy ngi ñu jaamu ko lépp lu ca lënt te seytaane ak bakkan indi ko ca mu dindi ko wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun yàlla tabaraka wa taala benn raaya moo tax mu bind ñu mooy ñu jox ko suñ bopp leeral na ci suuratu Zaariyaat niñ ko tuddee léegi ne buur yi bu ñu amee ay jaam ñett lañ leen di defee benn ñu am ca jaam ya ñu leen di liggéeyal ngir seen wërsëg yokk buur nee na maa uridu minhum min rizq dàq na boobu am ci jaam yi ñoo xam ne ñoo yore seen waañ ñooy toppatoo seen lekk buur ne man wa maa uridu an yut'imuuni ndax moom du lekk soxlawuma ko wa huwa yut'imu wala yut'amu bañ ne Isa ak yaayam yàlla lañ mu ne kaana yaakulaani taama kon duñ yàlla mu des ban ñoo xam ne buur bi daf leen di indi ci kootam ñu nekk ci xadaraam di ko déglu muy waxtaan ak ñoom lu mu bëgg ñu ne ca yàlla ne boobu moom rekk laa soxla yàlla sax amul soxla waaye boobu laa bëgg ci yéen waaye bu dee wërsëg ak lekk soxlawuma ko te maa leen koy jox inna allaha huwa razaq dhul quwwati matin wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li ya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun mu jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko waxee laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ba mu tuddee nubuwatu rek la yegsi ci muhammadun rasulullah mu ne fasal laajal ujib ka ma tontu la man Cheikh Tidiane Sy
ne bi anna nuur al Mustafa naka leeru yonent yàlla Muhammad kii kuñ tànn sallallahu alayhi wa sallam tahurat bihi l arwaax wal ajsaam ruux yi laab yépp ci moom lañ laabee jëmm yi laab yépp ci moom lañ laabee sallallahu alayhi wa sallam fa xadaaratun ma bacdaha min madhabin wa kifaayatun fi nafsiha wa qiwaamun li yonent bi indi fa xadaaratun ak xayla civilisation la boo xam ne ma bacdaha di nekk ci gannaawam min madhabin dem waay gu wér wa kifaayatun ak doy la fi nafsiha ci boppam wa qiwaamun ak taxaw duut loo xam ne dafa soxla dara lu ko doyal duut loo xam ne dafa soxla dara lu ko taxaw moom dafa doy ci boppam moom dafa taxaw ci boppam te lépp luy doyati wala muy taxawati ci xadaara boobu di xadaaratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ca lay taxawee ca lay doyee wa hidaayatun ammat bi gayri tafalsufin wa amaanatun addaa biha al islaamu mu ne wa hidaayatun ak njub la ammat goo xam ne mat na ammat goo xam ne matale na bi gayri tafalsufin ci lu dul philosophizing maanaam ak njub la goo xam ne amul philosophie amul lenn ni falsafa dégg nga di xalaat naan nii la war a demee ak nangam ak nangam déedéet ndax lu jóge ci yàlla la lu jóge ci yàlla daf lay daggal téeméeri junne at yoo waroon a toog di philosophie mu ne wa hidaayat ak njub la amat goo xam ne mëtale na bi xëyri tafalsufin ci lu dut falsafa ci lu dut philosophie wa amaanatun kóolute la addaa goo xam ne joxe na addaa goo xam ne jooxe na bihaa ci moom lislaam wal islaam lislaam bu jox sa bopp yàlla li yonent bi indi ak njub la goo xam ne nekkul ne nit ki dafay toog di xalaat di philosophie ba àgg ca déedéet njub gu mëtale la soxlawut loolu ndax ki bind moo ko joxe kóolu tëgal la boo xam ne li la ca yóbbu mooy jox gi nga jox sa bopp ki bind tabaraka wa taala te looluy lislaam laa ra'ya ba'da xaqiqatin fi tayyiha sirrul xayaati wa fiihi ba'du maraamu laa ra'ya déet ak settantal laa ra'ya déet ak xalaat opinion amut ba'da xaqiqatin gannaaw réalité goo xam ne fii tayyiha aji nekk la ci lemom aji nekk la ci taxañam sirrul xayaati mbootam dundu gi wa fiihi aji nekk la ci mbootu dundu gi baadu gannaaw loolu maraamu sàkkuteef wala wa fiihi aji nekk la ci taxañam baadu gannaaw ga maraamu lépp lu nit di sàkku lépp lu jaam di sàkku lépp bépp sàkkuteef mi ngi ci tayyu xaqiqatu boobu réalité goo xam ne dëgg joo xam ne la ngay wut yépp mi ngi ca dëgg joo xam ne mbootam dund yépp ma nga ca taxañam nga ana lu opinion di wutati foofu fa maada baada alxaq fa maada baada alxaq illa dalal sëriñ Cheikh ne falaka alxiyaaru fa muminun fi xisnihi aw munkirun talhu bihi al asnaam lii la yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam li nga soxla yépp a ngi ci yaay seet nag falaka alxiyaaru ñeel na la choix fa muminun fi xisnihi benn nga gëm nekk ci protection aw munkirun wala nga weddi nekk aji weddi joo xam ne talhu dana fooye bii ci moom lasnaamu xërëmi xalaat yi lasnaamu xërëmi idéologie lasnaamu xërëmi système yi lasnaamu xërëmu illusion yi lasnaamu xërëmu philosophie lasnaamu xërëmu lépp loo xam ne du njubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aka mën a woy kaar qaddasallahu sirrahu mooy nee na fa hunaaka nekk na foofee